noonu la Anas nettalee ni yonente bi dawul jàkkaarloog nit mukk di ko wax lu ko naqari loolu jël nañ ko ci Anas ibn Malik ndax moom wax na ni liggéeyal naa yonente bi sallallahu alayhi wa sallam fukki at am na ñu ne juróom-ñaari at yoo xam ni mësuma cee wax lu tax nga def nangam mësuma ci ni lu tee nga def nangam des na ci dégg sax ni Anas neex naa àndal waaye nag lañu ci gën a dégg nag mooy ka mu doon àndal mu neex a àndal moom yonente bi sallallahu alayhi wa sallam loolu kon ab taalibe bu ne dina ci jànge kilifa gu ne it dana ci jànge kilifa gu ne da nga jàng ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam neex a àndal waaye taalibe bu ne it dana jànge ci Anas ibn Malik radiyallahu anhu rafetuk ànd ak ka ku yëlif makaarimul axlaaq te mooy jikko yu rafet yi ñu doon wax ni yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dafa ñëw ngir mottali ko kersa ci la bokk kersa yonente bi dafa wax ni kersa ab sëlla aw sëlla ci sëli ngëm yonente bi nee na ngëm mënta nekk ci ku amul kersa nit ku amul kersa amul ak ngëm yonente bi wax na ni lu baax lépp ci am xel lañ koy amee kon nit ku amutum xel du mën a am diine ci tomb bu mujj boobu rek muy ci ni ku amutum xel du mën a am diine lu baax lépp ci am xel lañ koy amee danañu taxaw tuuti jàngat ko ndax dañoo jaakaarloo ak wax ji dañoo dund wax ji dañoo gis wax ji wet gu ne gis nanu fa mu wér ne ku amutum xel du mën a amu yiw te aw yiw mooy diine kon ba ci diine nit ku am diine xelam mu rafet lay takki waaye ñàkk diine it ci nit ki tekkiwut lu dul xel mu ñaaw mu tàmbulee ca nag yéefar ba dem ba ci jullit bii mooy li ko sunu borom digal loolu lépp bu ñu seetee xel mu tilim rekk moo koy andi ndax ku amutum xel néew na mu jariñu ci dara ndax nit bu xoolee ak lottam ndax nit dafa lottu ba àgg ci lottu na ci dégg jëmmi boppam nit boppam ci jëmmi boppam moo ko jëkk a ëmb bu xoolee loolu xool lottug boppam ci dégg boppam xool lottug boppam ci man boppam am xelam dana ko puus ci mu xool moroomi nitam ci seenug lottu ci seen mbiri bopp xool seenug lottu ci mbiri keneen